ay Moustapha ngën ji fay ni ko mu nangoo waaye ni ko mu teewele dële bi kon sëriñ bi nag dañuy ñëw rek kon jeexale ci li nga xam ne nag moom la tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga dégg ci ni ndekete sa dëgg-dëgg daal moom yonent bi li mu wax ci moom kenn waxu ko ci moom kon ñu njëkk a ñëw ci li mu ko tagg ci Jazbul Qulub sëriñ yi may wax ci biir xasida ga ni yaa mulhiman qad wafaqa sali ala man xulliqa wal xalqa faaxa xulluqa kal xalq wa tusallim nee na yàlla mi yow miy aji yenkawale yow mi nga xëy taw fii xal nga ma yàlla nga dolli tiraanga ci Muhammad mu nga xam ne des koo bind mu kawe bindeef yépp ci jikko ak ci bind yàlla nga dolli ci moom ak wóolu ba tey mu ni xad kaana waata wa shutti fil xaddi jaari sututi walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami mu tàmmali di wax Muhammad ndax sunu borom binde woon ci taar mu ne Muhammad ni ko sunu borom binde woon ne dafa nekkan koo xam ne dafa diggu dóomu nekkutoon ku njool ba naan xool leen njool gëne waaye nekkutoon ku gàtt ba naan xool leen daama gëne waaye nekkan na koo xay cëram yi dafa jugoon kocc waaye nekkan na koo xam ne nekkut ku nu ëppal ci bind dafa yemam rek waaye nekkan na koo xam ne weexaayam ba raxutoon ay ñuul waaye sunu borom daf ko joxoon weexaay bu rax ay weex-weex mu ni walam yakun mutahama walam yakun mukazama bal faaxa kulla man shama min muntami li aadami nee na Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkutoon koo xam ni dafa rëy ba naan xool leen cee na mu toll waaye nekkutoon kuy góoxi lex koo xam ne lexam yi dafa rëy lool déedéet waaye moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam képp koo xëy da ngay yëkkatiku tey askanoo ci Muhammad ci Seydina Adama rek Muhammad moo la féete kaw mu ne kaana yaqulu kulla man ma shaa'u fi kulli zaman wa kaana waasi'an hatan yadhak bi tabassum nee na Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk na koo xam ne bokk na ci kiim kaam képp ku ma saana ànd ak moom di dox moo lay sut waaye nekk na koo xam ne dafa yaatu woonu dënn xajoo lépp waaye nekk na koo xam ne bu daan ree dawul xàqtaay waaye dafa daan woon sëriñ mi ni wax nga jalilul qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu wa anjalu du rachami nee na Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy aji màgg di nga xam ne daf daan xool na gën a rafet mu ciy soppandikoo mbir yi waaye nee na weex ba ko suñu borom binde woon das koo jaxase ak xong-xong waaye nekk na koo xam ne bëtam yi dafa sëq maa aji sëqan ci ay bari bët la waaye nekk na koo xam ne moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam bët yu yaatu la amee woon waaye nekk na koo xam ne doxin mu rafet la daan dox bu la wanee ginnaaw yaftaru fi asna ibtisaam kal barqi aw habbil ghanam wa daxku yajju salaam ka shurubin fi zulami nee na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba ma saama muuñ day mel ni melax gu ne tàyyi ci biiru lëndëm ci leer wala mu mel ni fepp nii waaye nee na moom leer reeram jam daan ree dafay wëññi lëndëm dafay dàq lëndëm ni ki ay lamp di dàq lëndëm na wajjuhu mudawwaru wa huwa xamisun ashharu wa huwa bahijun ashmaru murattilu takallum nee na moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam xar kanam nga lu nu wëndeelal la mooy lu nu bindewoon bind bu rafet la waaye nekk na di aji woos mooy nekkutoon du yor biir bu rëy waaye nekk na di ku rafet ay cër waaye nekk na di aji taaru nekk na koo xam ne ba tey sëriñ bi nee na bu daan wax daf daan doggantal ay waxam mooy par benn la ko daan def boo la ko di baamtu lu bëree bëri ay waxam sëriñ bi ne te anna ma zahabi fii xaddihi l muhadabi wa kaana shaqal xashabi hirniinuhu doo sammami nee dafa mel ni daal lexam ba xongaay ba mu amee woon ak rafetaay ba dafa mel ni ndoxum wuus waaye nekk na koo xam ne cëram ya dafa jugoon kocc waaye nuuru bakkanam nga dafa yëkkati ko woon sëriñ bi ne kaamilu udnin adaaju wa asnabun mufallaju wa askalul mubtahiju wal wajhu maahil xummani sëriñ bi ne dafa amee woon nopp yu mat sëkk nekkutoon yor nopp yu ndaw waaye dafa nekkan koo xam ne bëtam ba dafa pew bëtam ba dafa ñuuloon kukk waaye nee ndoxum bëñam ma dafa neexal lool waaye nekkan na kum sàkkara yàllal waaye nekkan na koo xam ne suñu borom dafa defan ci bëtam ya xong-xong yoo xam ne bu nekkee ci bët bu weex daf koy gën a rafetal waaye aji taaral la woon joo xam ne daal sëriñ bi nee na xar kanamam nga dafay far njàqare ci képp koo xëy da ngaa jàq ba jàkkaarloog moom sëriñ bi ne wa huwa akmalul wara xalxan wa xulluxan dahara wal mislu xattu lam yura wala yura fi chien sëriñ bi nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ci gën a mag ci mbindeef yi ci jikko ak ci bind ku mel ni moom kenn musi koo gis te déetu koo gis wala sëriñ bi ne salli ala sayidina waliyina xudwatina habibina safihina
wa alihi wa sallim nee na sunu borom yàlla nga dolli tiraanga ci sunu sang ba sunu kilifa ga sunu roytiif ba sunu soppe ba aji tinu sunu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mook ay sahaaba mu ni salli ala al muaddabi dil hurmati al muaddibi xayra rasuli wa nabi wa sahbihi wa sallim sëriñ bi nee na sunu borom yàlla nga doole teraanga Muhammad moonu yaw képp kuy amul yar Muhammad moo la gën a yaw waaye kay borom orma kay aji yare waaye ki nga xam ne mooy ngën ji ndaw waaye ki nga xam ne mooy ko nu soloo ko yàlla na ko doole tedd nga ak teraanga te doole koo musal mook ay sahaaba sëriñ bi ni salli ala babi naim daaka siratu almustaqim muhammadin xayril awin wa alihi wa sallim nee na sunu borom yàlla na nga doole tedd nga ci buntub xéwal di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kookee mooy yoonu njubbu Muhammad mi nga xam ni mooy ngën ji mbindéef yàlla na ko doole tedd nga ak tiraanga mook ay ñoñam ak ay sahabaam sëriñ bi ni ko salli ala xisin arab wa daaka kaasifu lkurab wa daaka rafiu rutab wa shahbihi wa sallim sëriñ bi ni sunu borom yàlla na nga doole tedd Muhammad mi nga xam mooy tedd ngal xarab arab yi siinu tedd nga lépp mu ngi jaarite Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad moom nga xam ni mooy aji wuññi ji njàqare yi Muhammad moom nga xam ni mooy aji yëkkatiku daraja yàlla na ko doole tedd nga mook ay sahabaam ak ay ñoñam sëriñ bi ba tey salli ala almaahi alwakil walmutawakkil alkafil xaaidina ila shabil wa alihi wa sallim yàlla nga doole tedd nga ak tiraanga ci Muhammad may aji feñ farji kéefër Muhammad ma sunu borom dénk lépp jaam bi Muhammad may aji wakkilu waaye kay aji gàddul di jaam ñi rammu ëllëg yawmal qiyaama Muhammad mi nga xam ne moo ñuy wommet jëmuñu ci yoon yàlla na ko doole tedd nga ak tiraanga doole ko musal mook ay sahaaba ak ñoom sëriñ bi ni salli ala bahri lbuxuur layti lhida damay sàkku rek ku ko yàlla man loo nga làmbu addi sëñ Tuubaa yow jox ko sëñ maam Thierno Ndiaye mi ko yàlla man loo te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaral la ko noonu ay murit lan te sëñ Tuubaa rek lañ bëgg te lii sëñ Tuubaa wax gis wax ko rasulullahi lépp da cee nekk ko yàlla mën loo rek lambal ca la nga yor ñëw teral ko ngir sëñ Tuubaa baax jërëjëf baax ku ko teral rek sëñ Tuubaa nga teral boo liggéey da ngay bind Touba point